الى الله كسماء والآل والأبهاء بها مساكين يبوك أجيب سيد سبحانه لله نعم أخي حماسة أتنا وريا الله موي سيد أفيا مام سيد فلو ماموك أك سيد شيخنا جترى كلين منا سرح أي نين فكي لحلاس سيد وانا نيوانا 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 من مهندوري نيو وحني في داولا دانا dana muso ni ci sawara ko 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 ma sarah ba ma lol ci bo sir mu ci adiya dana ni ya dolle leer de tax ni sen barke amna laaj bi sun bi wo laaj sidina isa mom inni mutawaffika wa rajuka ilayya bo xam bi dañ ci yonente tawfika tawfik amna amna ñu lay moy lim warona dund ci aduna la sun bo am taxaj dal dal ci koy yëkëti nono waye da ko yëkëti mom muy dund sayyidina iblis alayhi salam o dina nga alayhi salam ñu moy ñu xamné dina yëkëti fi aduna yobbu aljana kala bokk ñom fa duñ ci welawum jëk kañ ka yoolé buum koka dongam bo xamné la yusufal askariti la ngay tuddé sama jumu jetur wa ko nga mom ben apaka ba nak pin nak wor ko wor ko retina insha allah ko ni mo ne moy len mola mi man suma dikke rek ko ma ne mom la rek mom la yaa ga dug ci neebi mi ak ci neebi diko set mu joon ci insha for mom sun bom jël jëm ci insha allah kan way top ci ko ci lay japp ko man du man ñu japp isaak sidna imam mahdi khalili wa salaam bu ñewé jëmono ñom bi ñu di ñu andi wat lu yes di ñu andi wat aisha to salaam rek lu ñu andi wat waay ñu sax iman ñu andi wat salaam jëf fekk sax ci seen ginaaw la ñu duri lool kon mom la ci borom xam xam yi wax kon ñi dañu jot ne sun bom da ko yëkëti yobbu aljana noné loolu mo gëna la ñaan ñaan kat da ko taxañal dundu dundam ko waye diga deng mom moy nes mok sina iblis ya patu li leena yu bajana sin toy sun way sax moy do xamna lan non def na ba sax yu balé fa jëm mo ne sax ci ciow ba sax day yo yimulo sax ndax jëm ji ni jëm fa yu balé lo nak suwana bi ci asra bi abdi ci ngoy tangati bu borom bi ko def nga xamni inna la ala kulli khadir assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.